ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre chaîne bi di Multi Astuce TV tey nag dañoo ñëw étudier benn question boo xamante ne si question bu courante la maanaam question bi gars yi lu ñu koy posé dafa bari trop te nu ñu koy posé lu ci bari bokkut mën nañ ko posé ay différentes façons te teewul lépp may wax bi la rek. question boobu mooy ban question bi mooy est-ce que vous pouvez m'aider ndax mën nga ma dimbali. question boobu lañ ñëw étudier ko tey def ci vidéo jéem a xool nag tamit naka lañ koy tontoo. kon balaa ñu commencé vidéo bi dina ñaan nga abonné activé cloche bi te nga like partagé ñu commencé. Pouvez-vous me venir en aide? Pouvez-vous me venir en aide? ndax man nga ma dimbali. ndax man nga ma dimbali. Est-ce possible de m'apporter votre aide? Est-ce possible de m'apporter votre aide? ba léegi ndax man nga ma dimbali. Pourriez-vous m'offrir votre aide? Pourriez-vous m'offrir votre aide? ba léegi moo ngi signifier ndax man nga ma dimbali. Auriez-vous la gentillesse de m'aider? Auriez-vous la gentillesse de m'aider? bii nag mën nañ koo tekkee ndax am nga mbaaxu dimbali ma waaye pour mu gën a simple mën nañoo wax ndax man nga ma dimbali. léegi dañuy ñëw jéem a xool question yi yëpp di bokk li ñuy signifier naka lañ koy tontoo en français ñu jéem koo tekki ci wolof ngir ngeen gën koo mën a comprendre. Bien sûr, que puis-je faire pour vous? Bien sûr, que puis-je faire pour vous? moo ngi tekki waaw waaw lan laa mën a def ngir yow. waaw waaw lan laa mën a def ngir yow. Désolé, je suis occupé pour le moment. su fekkee mënoo koo dimbali mën nga ko wax désolé, je suis occupé pour le moment. moo ngi tekki jégalu fi mu toll nii dama jàpp. Avec plaisir. Avec plaisir bii nag dañ koy utiliser bari na parce que moom gàtt na te aussi c'est simple. moo ngi tekki ak kontante wala ak mbégte. Non, je ne peux pas. bi su dee mënoo ko nga bëgg tontu bu gàtt mën nga wax non, je ne peux pas. muy tekki déedéet mënuma ko. kon yi moo nekkoon réponse yi tey question bi la ñëwoon étudier ko ci vidéo bi. bu fekkee vidéo bi amal na njariñ la ñaan nga abonné ci chaîne bi te nga partagé ko. ñu lay jox di day ci beneen vidéo jërë nga jëf.